xabaar bi kon fële ca bande de Gaza mbir yaa ngay wéy di jéggi dayo tara lool ci askan wa Israël wéy di leen faat goo xam ne daal doy na waar lool jàpp leen lim bu mujj bi ñu mujjee xamle ñoom kilifa yi bande de Gaza daal nee ñu actuellement ña fa faatu ba guerre bi tàmbaleeg léegi toll na ci 27708 27708 mooy ñaar fukki junni ak juróom-ñaar yu toftal juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett inna lillahi wa inna ilayhi rajiun loolu day ne ñu ñooy bakkan yi nga xam ne faatu nañu ba guerre bi tàmbaleeg léegi ña gaañu itam toll ci 67147 67147 mooy juróom benn fukki junni yu toftal juróom-ñaar ak téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ñoo ñam ay gaañu ba guerre bi tàmbaleeg léegi ñi gaañoo ko ñi réer nag soo leen boolee ëpp na téeméer junni de auditeurs yu Mouhalim info ba tey ci xabaar yi ñeel itam guerre boobu yi de l'autre côté itam ñoom waa Israël mbir mi tar na ki ñoom lool ndax jàpp leen jamono gi ñoom ci moom xam ne nañu daal ba nga tàmbalee jàmmaarloo seen digganteeg waa Hamas ak léegi 563 juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñett ci seen ay soldats ñàkk nañu seen bakkan faatu nañu ci ay officiers ak ay soldats ñenn ñi nag toll ci 233 bi opération Trace bi tàmbaleeg léegi la muy ñaar téeméer ak fanweer ak ñett mooy bi ñu tàmbalee amal opération Trace bi muy jël ak dugg ak seen tànk ci bande de Gaza faatu nañ ci au total 563 bi ñu tàmbalee opération Trace bi 233 lii nag mooy li Israël xamle ci ay chiffres waaye day ñi nga xam ne ñooy rënkatu say xabaar yi wala ñoom waa Hamas moom nee ñu Israël fi ñu leen waxee benn rek xam leen ne ñàkk nañ fa fukk dañuy faral di def li ñuy wax communication de guerre kon loolu kon di firndeel ne guerre bi mi ngi wéy di tar foofee xam naa fii ak guddi daanu ki ñëwaat ci ak yaatali seen qualité mooy sunu sàkk jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullah